salaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di dellu si waat ci samay Kes Tekki 395 mooy bu mujj bi di ci wax affaire pêche napp demoon naa nag signé ji fële ci Wakaam charte de la pêche durable daanaka mooy charte boo xam ne soo ko signé dafa ci am ay engagement ay points yoo xam ne yu lay tënk ngir ngeen jàppale napp suñu wax pêche durable nag napp boo xam ne day law ba faw rek daanaka day respecté alam bi day respecté environnement ci biir loolu nag di wax rek ne man sawar naa lool dem signé parce que gëm naa ne lu war a am ndax juróom benn téeméeri junne Sénégal yi ñoom ñu fi liggéey mareyeur yeeg ak charpentier yi ñi nekk ci gaal yi ñu nekk gaal traditionnel wala gaal yi sol ñoom ñëpp ñoo ci am intérêt ñoom ñëpp ñoo dajaloo nag ñoom ñu bind sàrt boobu liñ ci woon ak man sawar loolu dem ci xam ngeen ne napp gi moom sama préoccupation la wax naa ci affaire bu yaboy bi nee naa c'est pas normal que Sénégal kees yaboy bi jar 40 000 francs soo ko gisee loolu yëpp nag war nañ ko saafara bokk suñu programme ci responsable agenda de redressement national di wax rek ne gis nañ ne gouvernement bi dafa bëgg a liggéey ak chinois yi ñu andi fi aquaculture daanaka aquaculture dañuy yar ay jën daal yar ci ay bassin ak du lu bon nag du lu bon mais nag aquaculture boobu mënta remplacer suñu napp bi au contraire parce que ni ma la ko waxee rek juróom-benn téeméeri junni ñu ci liggéey te loolu du caaxaan filière la bu am solo dañ ko war a dëgëral loolu moo doon wax expliquer rek ne incha allah rabi suñu yàlla joxe réew mi ñu nekk njiitu réew bi nañ ci jublu dellu ci wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sukaɓe Sénégal moɗen yonti, sukaɓe Sénégal moɗen yonti.